Thank you.
ولكن يجب ان يكون هناك
Para bay,
Thank you.
ay ñeekem ñokoy lalal am day kure legi nak ndeygey
suseyu kay sey ñeke wa keur ñom papa ay mbokki papa am nga namal jek gratu jek heure bi dañ ko koy jox taccu la na ngay gey taccu la ma ngay gey am nga namal jek dama ni jek bu baax bo sey ci heure bi def lu baax ci la waccion bi ngay tout fi nga tok auto police ñoo fi kenn ñoo fi tukki wo yag fu ne kenn jëri wu la avant la faral sa jekke Why papa ne ko ko ta ko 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 ne yi ne bu bi papa ne ko ne ko ta ko ko ne yi ne bu kiñ di gis moy taw ko pouri job ñoo ngi ni taxaw ak seen raaw ñu ñone nak sante ak ngeerum sekké bi nga xamné da sey ci ci kërki te doxalo ci ney kërki ney gay képp kuy koor tay bu sañoon barki sayidina muhammad ngay jall ci ginaaw da xam nga lutax da nga ni ci gën ci man koor yow ney gay kuy bo baye la ni rek barki sayidina muhammad kuy bo baye la ni rek da xam nga lutax da nga am ñaanu wajur man ma taxaw sa nday di la ñaanal waye guddi gogum fananul barki sayidina muhammad say ay ñaanal la bay joy ma tok barki sayidina muhammad mu ne la ney gay nga ne ko am mu ne la sama njabo gi gep denk na ko kërëm sa yaay jëf na rool bobu ba légui bobu légui nga jël say rak tek sa loxo tek say tank ñaané gey bi ni ma sëri sëjé amul dara sëri babakar ok cheikh tay khadim waye sëjé ke yi nénañ amuñu sa fañ fonku nga leen jox nga leen cër respecté nga leen xam nga ñom ñoy ñan ay da lo wax sann ci ñaari mo بسم الله الرحمن الرحيم بما سانتي يالا جوني سي يونت بي سانت سما نياري واجي نينا كو بيغا توغي با تاي جوغو جامبارو سوني كات بي بوك نو بابا بوك نو اي موك بابا بابا بولا دوغالو تي خونتو ساخ يانتي توك دي خار ليب تا نيغي يا خام ليغا بوك سا نيغو ساي بي yang malako yalla defal yalla bu ci toge sa palace tay nga ak sa ndam yu deggam ha am sa ndam mo ci fe tay nga jox sa poju jogge tay nga jox sa poju jogge tay nga jox sa poju jogge poju mu ni ni poju fa ju tay nga jox sa poju jogge poju ay ka poju me kuro tay nga jox sa poju jogge poju mu ni ni poju fa ju Take it to us!
Thank you.
Thank you.
ولكن يجب ان يكون هناك فرقه
kontan na trop ma ngi nuyu ñuma fi fekk ñep du nuyu sama nawle artiste bi top boy ma jaga ma ngi lay xéer te merci de ko encore une fois kontan na Thank you.